أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokk yi baaxoo ànd ak Darou Sahaadatou Tybyane ci seen émission addina ñëwaat si njariñi ba tey boo defee lii ñu ngi ko jëlee si téere suñu son bi yàlla na ko yàlla fayal suñu son bi Mbàkke dafa ne guddik ajjuma gi njëkk ci weeru rajab ku ca julli fukki raaka ak ñaar bu ci ne Faatiha benn yoon inna anzalnaahu ñetti yoon suuratul Ixlaas fukki yoon ak ñaar bu salmalee mu wax lii allahumma salli ala sayyidina muhammadin nabiyyi ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa sallama tasliman bu daldi sujjóot wax lii subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux 78 juróom-ñaar fukki yoon si gi toog wax lii rabbi xfir warham wa tajaawaz amma taalam fa innaka antal azizul azim 70 fois su jootaat waxaat subuhun quddusun rabbul malaikatu war ruux 70 fois daal di ñaan li nga bëgg yàlla dana la ko defal dana la jéggal say bàkkaar doonte dafa toll ni duusi géej. wasalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ñaan képp kooku mën a jotal rek nga jotal ko ci njëriñ yi yaatu lool.